koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yépp te loola doy na moom. ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña fay jàng te dangay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Touba dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Serigne Touba ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbacké wax na ne mas naa invité Serigne Touba Jurbel danga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Serigne Touba ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génni tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ni dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaare ci am bu Oedipe ak bu Freud bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñépp amul njariñ bii xeebloo la sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën loolu it bu mu nu dal màggalu Tuuba gii nu nekk yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yépp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile duñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun ñéppay sonn ni ngeen di sonne yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci